Alright, let's look at this. dañ ma ko seen ñu ne ñi yëpp bakaw leen jógee mbala bakaw leen budee ko sax pour bugg a ñëw Europe far yàlla dogal ñu ñàkk seen bakkan yaa understand guys yal na leen yàlla xare ajana yu gën a kawe waaye yéen ñu nga xam ne yéen a fa des su ma waxee nag ñu bëri duñu understand dangaa dégg gars yi nekka Ibrahima xew dangaa dégg gars yi naan waaw yow yaa ngi fii dugg na fële jaar na fële wow fekk du noonu gis nga nit ku lay wax moytul kooku nekkul sa noonu tukki su jotee dafa yomb ñun jamono bu ñu doon tukki dégg la dee am na waaye yéen léegi dangaa gis ne léegi affaire si yoon bi dafa yaaxu because tapale bi and everything yëpp yaa understand doo leen am gaal yu baax doo leen am dara loo xam ne lu baax la te foo leen ko dee jëlee joni bi daf dee sori bugga koo jëlee Mauritanie mbala nga bugga koo jëlee from Gambia ba Europe booy dee métti booy doo dee jege Europe bi comme ñun time boobu dangaa dem ba Libya ak yooyu noonu xam nga wala nga dem Tunis wala nga dem léegi dafa métti nit yaa ngee dee rek te man luñ ma wax loolu laa nekk di espèce ñii yëpp dégg naa dañ ñàkk seen bakkan muy lu daw yaram loo xam ne like su dee dégg la deret moo nekk daw sa yaram lii soo ko gisee da nga koo fiil ngir yàlla ak yeneen tamit yuut si man maa leen ko ñaan please man dama leen koo ñaan rek booy tukki su jotee booy daf dee yomb booy billaahi walaay talaay bu leen ko force ngir yàlla ak unité bi parce que yoon bi dafa yaaxu léegi. Guys, na TikTok mode. Alaji will send the video post the no sign thing because I'm coming to embark on a very dangerous journey that is bad way. I'm going. First the Gambian little saying I'm dead, man. So you know the last video the mommy post la on TikTok. Al sambal for nim for Europe, nim for Italia. Lamborghini. ¿Cómo estás? Mutafa. Interanza italiano pale. Ya understand. So bye bye. bu ngeen mënee fàttaliku lii defoon naa ci waxtaan but to be honest ndaw ñi ma gis ak seen xelaat there is nothing you can say ba nga tere leen a dem buñ ko buggee man nag li may wax danay bëri ñu ci mer yenn yi waaye loolu yéen a koy yëg xelaat dara ba pare ragal koo wax laa doon man gaal yi ñi ciy dee nañ ba pare yéen ñi fi des bugg a dem li ma waxoon boo yi tux couche laa leen di wax ku bugg a jël gaal jaar ci ndox mi jëlal gaal. Anything dangerous that you're getting into, it's a choice you have to pick, but you don't get to pick the consequence. Yen ngeen foog waa Palestine ngeen, you don't even know what suffering looks like. Li nga yor ci dërëm moo néew, that's your only struggle. Fàtte nga every other blessing bi la Yàlla baaxee. Somebody at the hospital would give every single penny bu mu own pour mu mën a toog ci kama poop without discomfort. Booy dem Bagway da nga wér. Booy dem Bagway nga xamee ñaari tànk. Yor ay loxo ak bët yuy gis ku am moo mën a dem baagu yi ñi ñàkk dëgg ñu ngi toog yéen xam nga lu ngeen ñàkk xel seen fii moo dëgërul gisuma kenn kuy dem baagu yi koo xam ne dafa walaakaana di fanaan ci mbedd mi yéen ñëpp da ngeen di lekk ba suur di sol yére di tëdd ci lal lu xew lal yi duñ benn wala you want a better house or is it rent ak fish money these problems are legit. But manage nga to pull 50k or 100 pour yoon bi meaning you are not incapable sa adversity is you gaal bi li la ci dugal is really just you conforming to standards of society
da ngeen ni layee paa bee meer bi rek but soo scrutinize mbir mi di nga gis ne sa incentive is mostly societal pressure. li nga buggal sa bopp ni ko sa family is valid but ni nga ko xenee sa xol bi mooy fitna si yow. réew mii lu metti ay bali fetel xewut la te boo feebarut man ngaa foraatu loo suturloo but yow you want all that extra shit te bugguloo coono. fooree na si yaay ñëw fii with zero liggéey fi lu am solo yóbbu parce que xeebuñ dara but yow mi juddoo fii most likely dem nga school defoo fa tus parce que studying is hard. so you justify your inadequacy with fii dangaa pare jànga sax doo am job léegi nga pare nag toog di xoolantee waa kër gi. then reality sets in but you still don't want to take accountability. but bu set nga xëy di buddee ndeyi nguur gi ba jant bi so. you don't have to like school pour survive but manoo xa boole bañ jàng ak bañ métier. liggéey yi fi ne Gambian bi rus na koo def wala xeeb na lim ciy xam because we're too busy trying to look cool. man na duma bàyyi kenn ku bugg a dem fayal nga dem boo deyee ci yoon wi sa bakkan nga ñàkk déegi doo ko bokk ak kenn. family bi ngay layee ne ñoo tax nga dem fa ñuy jooy rek noppi continuer kaf ak ree. we all love our parents but bul nangu ñu loot la. if you are a guy and ñu ngi laa guilt trip ci kër bi bul nangu loolu jaxase sa bopp bi defal li nga mën rek. bu sa baay ñàkkee loolu du sa fault. it's not like you owe them money. African parents can be oddly entitled. most of them dañ gëm ne doom project la boo xam ne bu màggee you get your return of investment. maa la dundal yar la jàngal la bi nga tollu nii. loolu boo ko defut yàlla fa lay duma sa warugal la. yow doom ji nag mënoo xa fay sa waajur surtout sa yaay. the best way to honor them mooy nga turn out to be a decent human being. delloo njukkal sa parent miinut joxe xaalis. you can serve them in ways yi nga mënee. parents yi ñoom it kenn waxul leen dëgg. bari na ndongo yuy dee ci ndox mi xamuñ jàmm ci yéen. nawatu leen doom ci jikko ak diini. doom ju leen di gën a jox xaalis ngeen def nit. bro bu rey sa bopp jox leen respect rek. amul benn prophète buñ naw ci alal. ut ko pour yombal sa dund bot sa xol bi noppal ko. and if you think having li nga chase noonu mooy sa wàccuwaay ci problème yi àdduna you might as well get a life helmet. parce que more problems are coming your way. happiness bi nga wër it's an illusion lu pour fii. I would suggest nga seek peace and contentment. ni nga lijjantee ba am paasu gaal. put the same effort towards solving your problems. yoon bi nim dee liyee du news. yéen ñu bari da ngeen juddu dégg nit ñi di ci dee ba tollu ni ngeen toll. léegi nag bu fekkee pa butéel fa xam téere yum la jox nga bëgg koo test. go mess around and find out. See, as you can see, the more you fuck around, the more you're gonna find out. And also, if you stay down here and you never fuck around, you'll never find out. Don't forget to like and share. Also, yéen ñu nekk abroad maa ngi am an online store moom laa pin fii oo fii. you can go there buy some few things to support the channel. am na ndaanaan yu baax te war fakkal la order nañ ñu am solo. waaw def leen noonu yéen it dem leen rek dëkkati ci bagage yi. su fekkee pinuma ko ci vidéo bi dugal suma page bi nga dem ci last tab bi store di nga gis products yi. yéen ñu nekk Gambia is not visible here but I'll have something for you guys soon inshallah. Alright man, stay strong, stay safe, take care of yourselves.